bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. mbokk ñu déglu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma ba'd wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma ba'd wa naudu bika min adabin fi l-qabri wa adabin fi naar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mel wala fajar jot ci waxtu wi dellu si ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yu ko wër, ñoo ngi dellu siwaat ci suñu waxtaani fajar yi liñ leen ko digge woon ci ay bés gi nu génn, muy waxtaane ndaw ñi ak soppi pénc mi. tabarakallahu pénc mi it xam ngeen ñol jaa ngi fi, jàppal bàyyi mooy yi ngi fi. moo tax nu yóbbu ko ci al bidaaya ndax seen mbokk Mbàkke Sylla tudde ko thème d'actualité. loolu moo waral waxtaanu fajar bu jëlee benn tomb bu ne ca bàyyi loolu mu ànd ak waxtaanu al bidaaya. waaye lu mën a xew yëg ngeen ne penc mi ñu ngi wax wàññim luyaas, ngi wax wàññim luyaas tabarakallahu, di xëccoo buy am diggante ki moom kër ak ki bëgg luye kër. bu nu xóotalee waxtaan wi mooy ki moom kër bu ñuy wàññi, bu ñu ko tàggoo wutal ko ay mesures d'accompagnement nañ ko waxe woon ci albidaaya, mën naa tax mu gën a yomb am lii te wàññi lii. xëy na am nay impôt ay yëf yoo xam ne dana ñëw ci borom kër, wala wàññi terrain yi liñ koy jaaye te yombal ko te ko xas am bàyyi nag sa moroom am. àll bi nu am ci Sénégal mënuñu koo dëkke, waaye nun ñëppit mënuñoo dëkk Dakar. àll bi ñu am ci Sénégal mënuñu koo dëkke, waaye ñun ñëppit mënuñoo dëkk Dakar. li fekk logique boobu moo ne ci ñun ñëpp war a dëkk Dakar, kër lu ne ma des na ko koo luye. defe naa ne ñi jàng économie xam nañ mbir mu lamb ak mbir mu raar ci wàllu prix. ala kulli xaal tomb la bopp bu jara yaatal la, bu jara bàyyi xel la. nu nuy def ba Dakar nooy yi waat fiix, lu dara lu dul àll bi nu am fii ak Thiès gannaaw sàngal kaam, ñàkku rab, daaru cubb, jaxaay, li fi nekk ci barab yu nit dëkkewut te nit di ko yóotu. bu ñu amoon politique gu décentralisation bi kulli maanal kalima, mën naa am xataayu penc mi dana soppeeku. sunu waajur wa Sëriñ Saaliw Mbàkke moo daan wax ne lu waay xam lu ne nag, lu wala boog lu ñëpp xam lu ci waay wax mu doy. lu ñëpp xam lu ca waay wax mu doy. kon daal mu ngi noonu na état am politique bu leer, bu am engagement bu jëm ci wàllu décentralisation. man nag baatu décentralisation bu fekkee dégguma tubaab, man li ma ciy jublu rek mooy génnee ministère yi Dakar. waaw li wër Dakar dem bi yomb,
tëli yi nga xam ne ñooy génn Dakar jëm Sàngalkaam jëm Njaxirat jëm Ñakkorab jëm Kër Masaar jëm Tëngéej ba jam ñaajo archivé par archipo.com tëli yi ubbeeku tabarkàlla nit ñi léegi tey nga gis Dakar léegi daal di féex ndax foofa day féexa nga fa daaru ci bi day tabarkàlla féexa nga fa waaw côté yooyu am na yooyu noyyi fii doo ko fa noyyi am na yooyu dégg fii doo ko fa dégg am na yooyu gis fii doo ko fa gis moom bëriwul nga dox ba yàgg nga gis ndox muy buuj bëriwu fa teg leen seen baaram foofu ma dellusi ci sunu tomb bi nga xam ne ci la nu nekkoon muy ndaw ñi mu am nag benn question boo xam ne mooy posé boppam professeur Djibi limaatha alshababul muslim lu tax ndaw ñi lu tax ndawi jullit yi lu tax ndawi jullit yi lislaam pénc mi bokk gi ànd bi dañu xër lool ci defar pénc mi waaye nag pénc mi defar ko dafa am ndaw yoo xam ne ñoom dañuy mel ni pénc mi bëgg ñu mel ko am jikko yooyu nga xam ne jikko yu fonk yu ñu taamu la ndax ñoom sifatul intima dafa war a am ci ñoom sifatul iltisam bil mabadi dafa war a am ci ñoom ndaw ñoo xam ne dañuy xam ne bokk nañ waaye dañuy am engagement wu wane seenu bokk Baay Xaadima Jaxate Kala allazi ala llahi tawakkala ca kër ma kala moo daan wax ne saa boo fekkee ñaar di xëccoo ka bañit mu yàqu moomu ko bu ñaar di xëccoo dara am ci koo xam ne moom bañit mu yàqu moom moomu ko bu ñuy xëccoo dara nee na ka bañ mu yàqoo ko moom Baay Xaadima Jaxate Kala allazi ala llahi tawakkala ca kër ma kala nee na bu ñaar di xëccoo dara ka bañ mu yàqu kookaa ko moom ndaw loo siin muy xëccoo war a jor dara bu yëkkatee lu yàq rek na daal di yëg ne mi ngi wane ne moom moomul lii waaw loolu tëralin wu am solo la sunu maam jooju wax ko Baay Xaadima Jaxate Kala radiyallahu anhu ndax ndaw ñi bil islaami shay'un wa bi xayril islaam la shay ndaw bu amee diine dara la rawatina ak diinal islaami yi ndaw lu amul diine nag du dara ndaw lu amul diine du dara kon ndaw li mu war a jiital mooy ndaw lu am diine mu yëg ne dafa war a am diine ndax lan ndax diine mooy li nga xam ne mooy tax ndaw di dem mooy tax ndaw di taxaw te ñaar yu lañ ko sant dem mbaa taxaw liman shaa minkum an yataqaddama aw yataaxar waaye rek li moom beneen yeneen yëf la te diina mooy liy def ndaw loolu diina mooy moteur bi nga xam ne mooy tax ndaw di dem te it mooy tax mu am ay dawaabit te mooy ay frein yi nga xam ne bu ndaw bëggee sërxalu fenn loolaa koy téye ba du dem bu diina amul nag ndaw lâché du dara
kon ndaw daa war a am diine muy ndaw lu góor li muy ndaw lu jigéen li ndaw daa war a am diine bu fekkee bëgg naa soppi pénc mi bu fekkee dégg na tem ca màggal ga dégg tem ba ca gàmmu ga inna alshababa bil islaami huwa al ata wa huwa al xayr wa huwa al banna ndaw lu am diine rawatina lislaam mooy ndaw li nga xam ne ak may la ci penc mi waaw mooy ndaw li nga xam ne yiwu kese la mooy ndaw li nga xam ne maçon la maçon ndaw loo xam ne maçon la maçon nag mooy tabaxkat moom la ñuy dajaleel suuf béton ciment ak fer ak yi ci aju mu ñëw jël doole boppam di jël ciment bi di tooyal di jël biir di ca teg ba tabax ba taxaw loolu ndaw a koy def ndaw lu am diine ndaw lu am lislaam wa bi xayril islaam taasatun wa balaa bu ndaw amul diine tabarakallahu ci pénc mi ndaw lay doon loo xam ne kenn du ko attan ab nattu lay doon ca pénc ma waaw ndaw lu amul diine ab nattu lay doon ca pénc ma ndax benn boroom xam-xam bu ñuy wax Fatih Yakin day bind ci ndaw ñi tabarakallahu ba agsi ci tomb bu am solo muy doolee ndaw ma wax ca téere ba ne fa shababu taaxa yusaxiruha al islaam fi imarati al kawn wa xad yusaxiruha al axarun fi ihlaaki al bashariya fin de citation professeur nee na ndaw dafa fees dell ak énergie doole ju mat sëkk ju man lu ne waaw ju man lu ne ndaw doole ju mat sëkk la yor ju man lu ne muy taaxa boobu moom la alxuraan juñu ci summa jaala min baadi daafin quwa boobu mooy taaxa boobu taaxa bashariya loolu nag doole jooju mu am moom ndaw lislaam da koy xëccoo ak lu dul lislaam al axaruun waaw dañ koy xëccoo politiciens yi dañuy ñëw ne naa jël taaxa boobu politiciens yi waykat yi ne nañ ko jël taaxuraankat yi ne dañ ko soxla mboolem lu ne ci kaw suuf dañ koy soxla moom ndaw énergie boobu wala boog force boobu lislaam it ne ko soxla naa ko moo tax boo ko joxee gaay yi te joxoo ko sa borom subhanahu wa taala moom mi ko soxla te bind ko bu ko gaay yi jëlee rek sa borom bàyyi te bu ko sa borom jëlee du tees gaay yi mën koo jël bi maana nit ki mën naa jox yàlla subhanahu wa taala ak ndawam waaye du tee liy dox ci penc mi mën cee dox waaye boo ko joxee penc mi doo mën a doxal yàlla ñaare li nga xam ne moom la bëgg ba tax doole jooju mu xasee am ci nit ba ñi ñëpp taxaw ko ku ne ko jox ma ko ba demee ci sport ñoom doole jooju jaaral na leen ay millions waaye man gëj naa seen ci terrain bi Zeynuddin Zidane gëj naa ko seen ci terrain bi Ronaldo Brésil it gëj naa ko seen ci terrain bi lu tax doole ya fa nekkoon te nekkatu fa bu fa nekkatul rek ña doon jënd doole ja bàyyi la ki defar doole ji nag moom nga xañoon ko ngeen des ci nag yaag moom
moo tax ndaw loolu daf ko war di suuraale di ko xool bu baax pourquoi sama force bi ñi bëgg ci lii léegi gis ndaw loo xam ne day toll ci dooleem mën a daw mën a sànni ñi baske soxla ko ne ko kaay yow mën ngaa daw mën ngaa sànni njool nga kon nag kaay dem ba problème dal ko ci ñu bàyyi ko ndeysaan waaye lislaam moom force boobu daf ko soxla moom it waaw bu tax keroog bi sallallahu alayhi wa sallam di préparer gàddaay ga mu jël tâche yu doy waar yépp jox ko ndaw ña sallallahu alayhi wa sallam ashababu fi taxyir kon ndaw doole la joo xam ne lislaam da koy tàggat ngir dundal àdduna am na ñeneen ñu koy tàggat nag fii ihlaakil bashariya ci alag nit ñi tàggat ndaw ñi nga dem ci kër goo xam ne ndaw yaa nga fa bu nu déggoon message bi kër ga dootul am problème waaye buñ déggul message bi kër ga góor gu am juróomi ndaw yoo xam ne jigéen la ñaar ña góor te dégguñu message bi ma ne waa kër gi dañ mën nañoo am problème waaye buñ déggee message bi nag problème jeex ca kër ga mooy ñoom ñett ñu góor ñi wala boog ñoom ñaar ñu góor ñi mën nañoo def kër gi moo xam mu bu doon daanaka jannatul ardi waaw tabarkal waaye su fekkee dégguñu loolu nag dañuy jàpp ne entraînement rek moo leen fi indi waaw dem garam place moo leen fi indi déglu sound naan ataaya loolu faa bu ci am juróomi ndaw tabarakallahu rek lu déggul loolu dana doy waar kon fokk ñu déggal ndaw ñi message boobu nga xam ne moom la l'islam am ngir tàggate ko ndaw ñi archivé par archipo.com waaw boo demee ci àdduna société yi ci nekk démb dañoo feesoon dell ak i ndaw boo demee ci pénc mi boo demoon Europe dañoo feesoon dell ak i ndaw léegi nag loolu Afrique moo ko dese Sénégal bokk na ci nga xam ne dañ naan téeméer boo wàññi nangam ñi ay ndaw lañ te ëpp na juróom fukk waaw tubaab bi nag moom itam yëg na loolu ci jamono yële mu xool am réewam mu gis ne téeméer boo wàññi fukk ak juróom dong ñooy ay ndaw mu xam ne musiba am na waaw moo tax bàyyi ndaw ñi ñu bari ci pénc mi am na solo nga orienté leen defar leen ñu defar pénc mi inna al mujtamaat al bashariya al yawma mumtali'atun bi shabab société yi Europe Amérique Asie Afrique ak yooyu ni ngeen ko tuddee ci continent yi ba ci 6e continent yépp dafa fees dell ak i ndaw démb xëy na am na penc yu def ay pexe ñoom ba ndaw dootul bari loolu nag erreur la ndax danaay wax ne équipe nationale bu France ku ko xool rek fonkaat say ndaw te cañe na ci sport lu tax parce que ndaw yi France yi war a fubal doo leen seen ci biir waaw ay noir africain ngay seen ak benn français waaw lu tax bariwuñu ndaw moo tax ndaw ñooñu nga xam ne ñoo ne ci peuple yi ne ci penc yi ci am ndaw yoo xam ne li ñuy bari faarix lañu faarix mooy ndaw loo xam ne préparé wuñ ko moo tax léeg-léeg day gëlëm ndaw li day gëlëm bu xëyee du am programme mu ne ci penc mi dem ak ñëw ba ngoon mu ñibbisi mbedd mi ak kër gi ak garam place bi di ko paasante
sooy seetaan football professeur Jibi ndaw loolu moog bal bi ñoo yem ab bal ci terrain xamul lu ko fi indi danga koy séen ca tànku joueur bële defe ne fa lay toog mu dem ca tànku kële defe ne fa lay toog mu dem ca tànku kële defe ne fa lay toog mu dem ca bopp kële defe ne fa lay toog mu dem ca dënnub kële defe ne fa lay toog mu génn terrain bi bu jaaxlee rek ne fëll bu ne fël rek ñu faraat dugal ci biir daal ni tuus ndeysaan bu ñu ko wéq ba muy miir moom bal bi mu bëgg a noppalu ne tëll génn ñu ne tuus jëlaat sànni ci biir bu jaaxleete ne tëll ñu ne corner teg ca koñ ba sànni ci biir ndeysaan da ngay mujj yërëm ko moom bal bi waaw Serigne Baba Lamine Niass waaw ndeysaan dama fekkoon sama wenn waxtaan may waxtaan ci football mu ne ma daal noo war a dem Kaolack rek mu def fab conférence waxtaane football ndax xam nga mutasawifuuna yi professeur nitu tasawuf yi wàllu fikra daf leen a ñor ma wax la ko tey Oustaz Baba Lamine Niass maa ngi koy ziar baax a baax waaye nit ñi affaire fikra daf leen a ñor ndax ñi jëm ca yàlla seen 3e jéego mooy fikra waaw wala boobu 2e al yaxasatu 2e bi mooy al fikra moo tax boo leen di jox ci fikra yooyu liñ ciy dund noonu ko mutasawifoon yi waxe mën nañ koo ñàkk dund diir bu yàgg ma jël siwaat man na ndaw warta mel ni bal dafa jaaxle ñépp a koy wéq terrain bi ñépp a koy wéq di teg ci dënn di mbëkk di wéq bu jaaxle rek netal defe ne bu génnee terrain bi mucc ñu ne tuus dem jël ak ñaar loxo ne ko ci biir terrain ba xuy ñi mbëkkati di wéq waaw di kuntaaba di teg ci dënn di mbëkk ba mu yàgg mu ne ci tëll ñu ne corner teg ca koñ ba wéq rekk tabarkalla ndaw wërta mel noonu bu leen nangoo doon bal ñu leen di paasante déedéet bu leen nangoo doon bal ñu leen di paasante bal ci terrain bi day li muy daj tabarakallahu kenn du ko daj te buñ noppee kat def ci mbuus ga yóbbu ci kër ga mu ñàkk fule bay bëgg a dee topp leen ceet moom bal tabarakallah bu leen mangoo mel ni bal yéen ndaw ñi ku ko benn xeet ndaw la ci ndaw ñi mooy ndaw yoo xam ne jikkoy bal lañ yor mbedd meeg kër géeg garam place bi di leen paasante tabarkalla 2e groupe bu ndaw ñi mooy shababun in adama shakhsiyatuhu muy ndaw loo xam ne amatul personnalité li ko xañ personnalité am professeur mooy amatul royukaay amatul idole amatul qaid bu muy xool di ko roy léegi moom dafa bëgg yor jikkoy xird mooy golo mooy def kum gis roy la golo du roy kenn képp déedéet moom day def kum gis roy la ci kéemtaani yàlla yi tax mu bind golo ci la golo bokk golo kum gis roy la waaw kum gis rek roy la toppandoo la ndaw warta mel noonu ndaw daa war a am benn guide bu fekkee mooy idole benn idole fas yéene mel ni moom subhanahu wa ta'ala nag dafa indi ci àdduna kenn nit kuñ wax kum wax ne en tout cas ku mel ni moom bég naa ci yow waaw dafa indi kenn nit kuñ wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu borom nan kooku moom ku mel ni moom bég naa ci yow moom wóolu naa ay jikkoom wóolu ay meloom wóolu ay doxalinam ba nga xam ne laqad kaana fi rasulillahi iswatun hasana royal leen ma ko
wala jéem leen koo niru mbokk yi ndaw ñaa ngi noonu penc maa ngi noonu bu leen neexee nag ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98 ngeen bës 2 88 628 98 98 niñ koy àndee noog yéen li tàmbalee ci 8 heures ba 10 heures incha allah subhanahu wa taala ñu laajante fa suñu mbirum diine ak yu ne demee jërë ngeen jëf ak si nañ fa war a yëkkate jataay bi ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nee taxaw yor seen i këyit bëgg la ne firiñ fànceel xibaar yi tubaab firiñ fànceel leen ko ci wolof ñu ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii yàlla yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara gannaaw danañ coxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh